mu ngi noonu Ndaya tey lan nga ñu andil. voilà merci beaucoup di la jaajëfal bu baax a baax ñu daal di ànd ak topp mu daal di ñuy jox benn titre rek ñu xool. topp ñu daal di koy dooree kon ak l'info moom nag mu daal di ñëw ci li nga xam moom mooy Ousmane Sonko kàddu yi nga xam ne rek daal dina koy yëkkati ndax mu ngi xamle que ni Sonko en guerre contre l'affairisme d'État maanaam daal la mu bëgg a xamle rek ginnaaw moom Ousmane Sonko ba mu daal di yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ñi nga xam ne rek ñoom ñooy waa secteur public bi nee na leen kat la nga xam ne moom moo am ci jamono yi nga xam ne moom moo fi maanaam. état yi fi mujj nañu jàpp ne daal loolu lee du am ci état bu yees bi lee surfacturation yooyu rek maanaam daal di dund ci kaw ñi nga xam ne rek ñoom ñooy askan wi loolu nag nee nañ kat duñ ko nangu benn yoon te ku séeréer rek dinañ ànd ak yow liggéey te état dina la daal di gunge mu nekk daal kaddu yi nga xam ne Ousmane Sonko daal dina ko yëkkati ñu daal demaat ca beneen. dem ci Le Soleil moom nag mu daal di ñëw ci dialogue entre le gouvernement et les partenaires sociaux le 27 février premier tour de table la mu xam ne rek moom Le Soleil mooy daal ab dialogue bi nga xam ni Ousmane Sonko moom moo ko le président Diomaye moom moo daal di joxe ndigal Ousmane Sonko rek à ce que mu daal di woo ñi nga xam ni ñoom ñooy partenaires yi à ce que rek ñu gën a mën a waxtaan ndax ku ne xam ne ni économique réewu Sénégal comme bi sooxee na lool léegi nag ñu xool ana yéen jéego la ñuy daal di rek ba daal di suqali la nga xam ne rek moom mooy suñu ay koom-koom moo waral rek mu daal di wax à ce que le 27 février ñu amal li nga xam ne rek moom mooy ab waxtaan ñu daal di jàll ca beneen. Le Témoin quotidien mu ñëw ci le rapport de la Cour des comptes les Sénégalais dénoncent la gestion de Macky Sall moom Témoin quotidien la mu bëgg a xam ne rek ci rapport Cour des comptes bi nga xam ne rek fësal nañ ko askanu la mu daal nañ ci teg seen ay gët Sénégalais nag ginnaaw loolu li dañoo daal di dénoncer na nga xam ne rek yorin bu bon bi nga xam ne moom Macky Sall ak ñam fi nekkaloon rek yore nañ ko réew mi di Sénégal ña ngi koy dénoncer nag bu baax a baax di wane li nga xam ne rek moom mooy seen métier ci ki nga xam ne rek moom mooy Macky Sall ak ay ministre am ñu daal di jàll ca beneen. Vox Populi moom nag dafa ñëw ci ki nga xam ne rek moom mooy Adama Adouce Fall moom ñu daal di koy convoqué di ki démb daal di koy placé en garde à vue moom la Vox Populi daal di xëyee ci xëtam goo njëkk ndax ma ngay xamle que ne moom Adama Fall lañ koy toppee rek mooy que dafa béral ab xibaar boo xam ne rek wéru li ni mel nag moom lañ koy toppee moo tax jamono ji ma nga ca loxo yoon te bu sàggandool li ki tey mën nañ koo daal di déféré li ni mel nag la Vox Populi daal di xëyee ñu daal jàll ca beneen. jeexalee ko ci Walf Quotidien mu ñëw ci question d'actualité ce vendredi Sonko refait les comptes la mu bëgg a wax rek moom Walf Quotidien mooy ni ki tey ci aljuma gi Ousmane Sonko dina janoo ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy député yi daal di waxtaanee lu jëm ci actualité réew mi ay question d'actualité nag dina fa daal di jóg li mel ni ci Cour des comptes ak finance publique beeg lépp loo xam ne rek soxal na régime bi fi nekk député dañ ko daal di yëkkati comme question Ousmane Sonko daal di ci li nga xam ne rek moom mooy ay leeral ak ay tonto ñu daal di topp mën nga ñu bàyyil bi ñu waxtaanee ko Didi tey la ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko war a dem fa nga xam ne moom mooy assemblée nationale léegi nag ay baat ak tontu dina fa daal di jóg mu nekk loo xam ne lu ñu yàggoon a xaar mu nekk loo xam ne li askan wi bëgg pour que moom Ousmane Sonko mi njëkkoon wax lu jëm ci falsification chiffres yi tey mu war a taxaw jàkkaarloo député war a wax tamit lu jëm ci wàllum Cour des comptes. D'accord Ndaya andi nga lu am solo. En tout cas c'est à féliciter parce que Ousmane Sonko courage bu mu am demaat fas yéene jàkkaarloo waat ak ñi nga xam ne ñoom la fa askan wi teg. juste pour waxtaan ak ñoom xool nu ñu mën a régler affaire yi loolu dafa nekk loo xam ne courage a ko koy may nit. te tamit wane na engagement am ci dëkk bi nga xam ne jox nañ leen ko ñu yor leen ngay di doxal waaye itam des fois damay dégg gars yi naan tey rek maa ngi koy dégg ñu naan question yi ñii 2 lañ am ñii 8 pourquoi ñii équilibré wuñ ba waa APR commencé di ci andi ay problème mais man je me pose la question équilibre mënu faa am. parce que déjà yow xool nga ki nga xam ne ñoom ñooy xool nga waa nguur gi
déjà ñoom la askan wi tàmm jox leen assemblée ñoom ñoo fa am majorité déjà foofu la déséquilibré amee ba pare donc équilibre mënu fa am te ba pare maa ngi dégg ñu naan loi bi tamit loolu la wax ba pare ñoom jamono bi ñu fi nekk ci 12 ans yëpp ñu ngi ko fi bàyyi di ko xool di ko sitaan pourquoi tamit ñu toog ba tey ji nekk ay opposants di ko jéem a régler donc c'est trop tard nañ muñ rek te xam ne ñaari question yooyu moo leen fa loolu lañ fa am daal donc nañ ko daan defee na le muy jàll kon nañ ko defee bii mu jàll te jarut polémique jarul fay am nañ ko defee ci yoon rek bañ faa nekk di teesante yaa ma ne maa leen a xiiroo beeg nga bi yaakaar naa ne soxlaatuñu assemblée boobu daal mais Ousmane Sonko li mu def lu baax la te tamit lu jara félicité la encore une fois donc fi mu tegu rek foofu la bu mu fa wàcc te tamit li nga xam ne rek waxtaane nañ ko fa ñëpp moom la ñuy xaar jamono ji donc nañ toog rek déglu xaar li nga xam ne moo fa suqeekoo rek daal di ci kii. voilà merci beaucoup Baye Assane naka nga jàngatee li am wala naka nga jàngatee Ousmane Sonko war a dem ci assemblée nationale yëkkati fay kàddu wala itamit député yi posé question moom mu daal di indi ay leeral. am na solo. Ousmane Sonko moom assemblée bi bu ko neexee moom yaakaar naa bu bët bu set mën na faa dem. ci Assane. ndax mooy borom assemblée bi. heure bu ko neex mën naa dugg heure bu ko neex mën naa génn. da ngay dégg gars yi naan lii mi ngi doog a am ak mi ngi doog a am ne mais mënutoon a am ndax li am ni li Sonko am musta am moo waral sax ñu ne ñiy laaj Sonko bu dee waa Pastef ñi 8 personnes dañ koy laaj ñi bokk ak moom làng mais bu dee waa opposition bi 2 personnes a koy laaj. ñu ne lu waral loolu ñu ni loolu la loi bi wax ci majorité bi kon nag ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko yaakaar naa ni heure bu ko neex mën na faa dugg teyit message yi nga xam ne mën na koy jàllale pour Sénégalais yépp bu ko neexee mën na koy jàllale ensemble ndax lépp loo dégg ni sonal na Sénégalais wala jaaxal na Sénégalais wala waa Sénégal bëgg nañ ci amee leeral député yu kii yu ànd ak pouvoir bi danañ ko laase dinañ ko wax ni ko waa yow Cour des comptes bi loo ciy xaar. danañ ko wax ni ko waaye nangam loo ciy xaar lépp lu ñu fa waxtaanee rek xamal ni. luy gën a metti ci ñi fi jóge lay doon ci seeni laaj. ñeen nag mën nañ koo laaj 2 lañ xaj na mën nañ koo laaj loo xamante ni xaj na kii na mais ñii moom. xam naa ne liñ koy laaj li ci ëpp moom dana bokk ci ñi fi yoroon réew mi ni ñu doon doxee loolu moom dana ci fees lool. am nañ yaakaar ni El Malick kàddu yi mu yëkkati woon ni am na ñoo xamante ni dañuy bokkule ci projet bi mais bu Sonko waxee dina xam ne bokkuñu ci projet bi. xaj na Sonko dana wax leeral ñi bokkut ci projet bi. mais daal xam naa ni. bis bu ko defee dana doon loo xamante ni dina jur rëng-rëng de. waaw ndax ñi ma jàpp ni man bokk nañ ci projet bi. man jàpp naa ni bokkoon nañ ci. waaw budut ñi bokk ci Diomaye président ñooñu moom xam naa ni bokkuñu ci projet bi gëmuñu sax projet bi mais noonu lañ àndee woon ak affaire yi riir mee ñëwoon ñu àndandoog riir ma dem. mais lu mu ci man di doon yàggatut. waaw merci beaucoup Oustaz naka nga jàngati mbir mi li parce que lu am solo la ci askan ñu ngi koy xaar tamit question yi ak réponse yi. waaw kilifa de warul di gëj di waxtaan ak njabootam. Ousmane Sonko liñ naan ko ayewal sa moome. dëgg la. dafay njiitu jëwriñ yi. raisul wuzara premier ministre. day war ci moom su ma nee nekk muy waxtaan ak njabootam. li am solo rek mooy projet bi nga xam ni jaay nañ ko. Sénégalais yi. Sénégalais yi jëndee ko dignité. dañ jëndee ko personnalité waaye jëndee ko imaan te mooy ngëm-ngëm. maanaam moom gouvernement bu fi mës a jaar rek moom bosam day metti mais yàlla na ko yàlla oyofalal. waaw bosam day metti trop bos Sonko day metti mais yàlla muy oyofalal yàlla na ko yàlla oyofalal. ndax xam nga ba mu may laaj sama 1000 francs yi. yow mii nii waaw sama 1000 francs yi bi ma koy laaj damaa sawar ci jox ko. joxe woon 1000 francs yi. joxewu ma nag Assane. lu tax nga ne bi may laaj. askan wi ñooy majorité. waaw waaye boo joxewul non diggante wu dafa ma fekkoon ay xat-xat. joxe nga boo ko da nga naan bi muy laaj askan non je dis la vérité quoi man noonu laa mel. mais da ngaa war a Ndeya
Ndeya ci ay xat-xat rek la woon mais bu ma génnoon daje gars yi nii dama koy joxe. loolu amul problème dangaa war a ne bi muy laaj ay militant. non Sénégal actuellement doo wax militant de. actuellement Sonko Sénégal mais ñooñu. non waaw mais actuellement Sonko Sénégal la. suñu premier ministre non man bokkuma ci ñu joxe 1000 francs. waaw loolu moom il faut mu leer non foog mu leer non déet. man joxe ko mais ñeneen joxe nañ. majorité joxe nañ wax dëgg yàlla. li am solo rek bul wax ci jox. li am solo rek Ndeya. mooy projet bi nga xam ne jaay nañu ko. am yoo xamante ni ñu ngi leen ciy xaar su dee dem na assemblée bu dee juróom nit a koy laaj ci côté am ñaar di ko laaj ci côté opposition bi ak lu mën a xew moom Sonko nañu wax rek loo xamante ni xel dina ko nangu te loolu dina jëmale Sénégal kanam. bi am solo nag ba am solo mooy Ndeya. Sénégal tolluñu ci xeex ak xuloo werenteeg coow franchement étape boobu pour man dañ ko dépassé. li ñu soxla daal mooy ñu wax ci réew mi géem a fexe nag nu ñu defaree réew mi moom moo war waa Pastef moom moo war ñi nga xam ne ñoo gérer régime bi te mooy gouvernement bi nu ñu fexee itam man sax du dem li may wax dama koy wax Ndeya nañu def le tour ba Sénégal nekk stabilité lu ci gouvernement bi mën a def na ko def loolu nag foofu la ñuy xaar Sonko ak lu mën a xew lu ñu ko laaj na ci leeral Sénégalais lu nit ñi mën a dégg. Sénégal jëm kanam ñu avance ñu newaat ci beneen monde. incha allah waaw. merci beaucoup Bambi naka nga jàngatee mbir mi li Ousmane Sonko ci assemblée nationale. waaw di ko rafetlu di wax alhamdulilah ñu ngi koy xaar avec impatience à 16h incha allah xam naa ne dinañu fekk ci biir émission bi waaye lu mu wax itam duñu raw ndax ñu ngi ci ak moom ba ci kanam te dara duñu ci raw itam di ko rafetlu. ndax xam ne décision boppam la itam ñu éclaircir lu du waa assemblée ñoo ko convoqué ñii ne ko ñëwal dafa dem pour xaar seeni question mu daal di ciy répondre dafa dem pour situation réew mi ni mu mel looloo tax mu dem te fam demit dafaa war a dem te ñu koy déglu ak di ko xaar dafa bëri te lépp lu mu ñu wax rek ak lépp lu mu indi sur la table man en commençant par moi-même doy na ma parce que lu mu wax rek téere la araf doo ko ci yokk ñii nga wàññi ko ci maanaam tubaab bi naan ko virgule donc ñu ngi koy xaar réew mi jaxasoo na surtout ak yeneen ci mbirum rapport ak leneen bu ci waxul à 100% itam ndax am na loo xam ne du moom moo koy waxal du domaine am mais nañu am ak leer ni loo xamante ne war nañu ko mën a éclaircir wala ñu junjuñu naam tudd tur xajul fii c'est pas le moment yeggaguñ ci yooyu du ñu tooñ kenn ndax koo jàppul la main dans le sac doo toog ci askan wi di fa tudd turu kii kon naan lii ak lii ak lii mais tey lépp lu rapport wax rek moom mi waxoon nañu lu mel lu jiitu tey lépp lu xamante ni mi ngi xew ci jamono nee nañ ak ñenn ñu ma ko sañ a wax am nañu ne crise dafa am su moom su demee ba taxaw ci baar bi fa muy taxaw ak économie bi moom dinañu wax lan la envisager ci réew mi ak gouvernement bi dina wax lan moo tax Sénégal bu dee dafa tagga témbe ci ñenn ñi koy wax lan moo tax mu tagga témbe su dafa am lu mu bëgg ci ñun askan wi itam en commençant par moi-même su weesoo compte bi nga xam ne maa ngi koy ñaanal mu ubbi ko ci li mu wax ci Modou Modou yi fii ci Sénégal loolu moom nag lu mu ko mënee gaawee rek naka gaawee ñu recenser Modou Modou yi ci Sénégal yi ci Afrique yi ci monde entier ñu xam ñaata Modou Modou ñoo fi nekk li ñuy verser par mois ci seen banque épargner ko ñu xam seen pourcentage ñoom it ëllëg ñu xam ku ci ñëw Sénégal bëgg a def sa usine bëgg a def créer sa emploi bëgg a def nangam su boobaa doo ci sonn te di nga ci gis sa bopp te loolu yëpp nag ay waxtaan la ak i wax donc ñu ngi koy xaar ci waxtaan bi ñu ngi xaar feuille de route bi tey naka lay dérouler ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko war a laaj itam am nañ ci ñoom confiance muy 8 ñi nga xam ne ci ñoom la bokk kenn du fa cuude te ñooñu duñ parparloo damay jël exemple si Guy Marius Sagna kooku lu mu ragal a wax toog fay jooy dëgg rek laa ko xamee ku def dëgg ci sa assemblée réew ba génn biti réew wax ko ca assemblée beneen boo xam ne dañ la faa invité woon kon kooku ñu ngi leen di xaar ci ngor ak jom ak personnalité bi nga xam ne moom lañ leen gis ba naw leen ba teg leen fi te ñu ngi ñaan yàlla oyofal lépp yàlla may ñu ci ndam te xam ne mberaay ci assemblée ak bongo ak yuuxoo ak tendance ak saaga ndey ak insolent ak vulgaire ak yabaate ak indiscipliné loolu moom ndayaa na la bir ne jeex na voilà merci beaucoup Bambi Modou Ousmane Sonko ca assemblée nationale war a janoo ak député yi laaj ak tontu baat ak tontu war a dox seen diggante. waaw Ndeya bon question bi ma ci yàgg dama def ko Bambi ma Bambi xamul ne émission bi buy daw dina fekk affaire bi jeex kon du ma wax ci attente yi. ndax li fa am après xëy na vendredi bi ñëw dinañ ci ñëw plus largement. damay wax rek ne
lu jaadu la ndax exercice bii nii suñu constitution moo ko digle ci article 85 am. te boo ñëwee ci règlement intérieur ci article 92 moom mooy wax ni mu demee léegi nag am na ay wax yu sew sew ñu ci wax. mooy naan lu tax ñii am 8 ñii am 2. loolu dañu war a xam ne conférence des présidents ñoo koy décider xam nga assemblée aussi nekkul da ngay ñëw rek lépp nekk pëccoxoo. loo gis dañ koy waxtaanee conférence des présidents ñoo ko décider comme assemblée ñaari groupe parlementaire ñoo fa nekk. voilà dañuy jël benn quota calculer kii yi léegi il s'est trouvé que mouvance présidentielle 8 députés ñooy wax kenn ku nekk takk wàllu ak kenn ku nekk non inscrit député bu nekk 3 minutes nga am ñu fàttali aussi ne question yi dinañ ko jox président assemblée nationale 1 heure avant séance bi tijjee ko kon lu jaadu la léegi nag premier ministre moom ñëpp xam nañu clairvoyance am ak dëggoom ci ni muy waxee incha allah vendredi bi ñëw dinañ jàngat xool lan ak lan la fa wax. mais ce qui est sûr et certain que mooy Sénégalais bi seen bët mi ngi fa rive. et que dina nekk lu intéressant. merci beaucoup ñu daal di jàll ca beneen Vox Populi Tom mën nga ñu ko officiel moom nag mu daal di dikk ci ki nga xam ne moom mooy Adama Adouche Fall moom nag ñu placé ko en garde à vue la ko waral rek mooy moom dafa daal di àddu def ay déclaration di jëm ci ay proche régime actuel ñoom ñooy yóbbuwaate Qatar contre 1,5 million francs 1,5 million léegi nag mu nekk ab mbir moo xam ne ginnaaw ba mu koo déclaré ba pare ñu jàpp ne la mu wax yoon la mu indi ay preuve yoon daal di koy wóolu di naka nga jàngatee déclaration yi nga xam ni ñu ngi koy def yoon di ci am li nga xam ne moom mooy loxo. am na solo waaye dama naan waa ji est-ce que réerewul mbir parce que diffamation li ñu ci waxoon début ba. bi nga xamee ne nguur gu bees gi ñëw na yaakaar naa képp koo xam ne waxkat nga rek boo toogee jàkkaarloog àdduna bi di nga xam li ngay wax. parce que toog fi nga toog di jël yenn sosi di ko teg ci deru doomu jaambur di ko teg ci doomu aadama yaakaar naa pour man waroon na fee jeex. parce que la woon ni na liñ naan li fi amoon dootu fi amati toog ci télé bi ne ndayaa mooy lii ndayaa mooy laa te amoo ci benn preuve def say accusation lu la neex xaw ma yenn yi bañ la xaw ma soxor wala am fit. parce que tam des fois di nga gis nit koo xam ne day toog ci jotaay nii rek comme man mii rek xaw ma dara ci politique ma dégg Alaaji Moodu di wax mais la Alaaji Moodu wax du ma dem gëstu ko de dama naan comme Alaaji Moodu kàngam la rek lépp lu mu wax dëgg la damay dem toog ci débat yi am fit ba dee jàpp ci la Alaaji Moodu waxoon ca laay su ko nekk ñëw di ci wax te loolu mun na ma andi problème donc lépp loo xam ne ñu ngi ko waxati nañ ko xoolaat ko ut ci ay preuve teg ci loo xam ne lu leer nañ la ëllëg bu la yoon woowee boo toogee buñ la nee foo ko teg di nga mën a joxe say argument mën a teg say preuve mais toog rek wax la saf génn ci noonu day yomb te nag ci cas bii laay xoolee ba xam ndax justice bi dañ daan wax naan justice bi moo gën bële ci fii laa koy xamee tey. ah bon waaw mooy sa nattukaay. man ci kii laay natt man perso ci kii laay natt naa xool ndax yoon dina def liggéeyam voilà kii moom bu ñu ko bàyyee noonu mu génn keneen ku toogaat dina defaat pareil. voilà Baye Assane Mesere ci 1000 jeunes yi nga xam ne dañ leen waxoon dañ leen di pour ñu dem Qatar ak yooyu le moom Adama Fall dane daal am na ñoo xam ne ñu ngi jaay maanaam visa yooyu 1,5 million pour ñooñu dem Qatar. waaw Adama Fall de mënaguñ koo tuumaal mënaguñoo wax ne day sos. ah lu tax. yow mën nga koo tuumaal. ah yoon nee na diffusion de fausses nouvelles jamono ji moom lañ koy toppee. moom lañ koy toppee. waaw tuuma la. mais waxaguñ ni dëgg la wala du dëgg. waaw loolu dëgg la waaw man tamit waxuma ne dëgg la am du dëgg di bàyyi. kii dañu buñ ko bàyyee xam ne yoon deful liggéey. waaw moom am na droit ne jàpp ne dafa tooñ. kii war non non sénégalais nag waru wax lool bu fekkee bàyyi nañ ko rek maam yoon deful liggéeyam fu ñu ko teg mën nañoo dem won leen ay preuve ñu ne ko demal ñibbi. waaw ñu xam ne tamit mais mën naa dem won leen ay preuve ni leen preuve yaa ngi ñu ne ko demal ñibbi. waaw yoon def na liggéeyam. tu yaa ngi fi maa ngi fi. non non du pas dama la laaj tu yaa ngi fi maa ngi fi. nga ñëw ba porter plainte xamal ne kooku tegu na fu leer. kii lu leer laa la fi am sax preuve. kan moo ko porter plainte xaw ma ko porter plainte waaye kii am sax preuve. bàyyi sa ñëw li nga waxaat yoon dama ne li mu wax noonu. lii sa xarit la. non sama xarit la c'est ngay génne ngay baax. xoolal moo gën a xam li muy wax. say sa ndax su moo ko neex buy ñëw waaye moo gën a xam ne waa ji li mu wax amul. ndey da ko war di njëkk a jox parole ndax ku juum fii nit ñi yow lañ jamono du yàgg fa lool. di yéegaat.
xam ngeen ay technique am. Assane yow la jamono. jusqu'à preuve du contraire gaw ma ne voyage yooyu jaay nañ ko man. voilà dëgg fa Didi neex mayel Baye Assane balaa moo erreur la waaw ñëwal ci waaw. bu la yoon wooloo dañ lay diglu. dëgg la bu fekkee wax nga leen loo xamante ni doy nañ la mën nañ laa bàyyi ñu bàyyi la nga ñibbi. bu fekkee li nga leen wax kiiwu la ñu jàllale la. buñ la jàllalee ka lay digluwaat bu fekkee convaincre nga ko mu bàyyi li nga dem ñibbi. loolu nag def seen liggéeyee tax ñu mën ko bàyyi mu ñibbi. kon buñ ko téyee d'accord nañ buñ ko bàyyee d'accord nañ ñoom ñooy liggéey seen liggéey. léegi nag Adama li mu wax am na ay preuve ak amuti preuve ñu ngi toog di xaar. ndax man mii bi fi lee awee ma wax ci sa ëllëg sa am na ñu ma yónnee woon jamonoy Macky Sall ñu ma yónnee ni ma man mii sama diw ak diw seen tur a ngi nii wan ma document yi wan ma seeni photo ni ma ñii kenn ku nekk fayal naa la nangam pour nga dem. ma téyew ko sama téléphone xool ko mu yanu maanaam ma doog koo wax ma ni jamonoy Macky dañ doon jaay affaire yi mais nag xaj na nag moom jox nañ ko lañ ko jox bu fekkee saraxewuñ ko moom la bu fekkee dañ koo saraxeet moom la moom moo koy liggéey. dañ kaa saraxe. waaw dañ koo saraxe yaa ko saraxe. waaw ña ko wax. mu ñëw waxaat ñan ñoo ko xaw ma non Didi kii xamoo yow boo xamul comme jëlee source xam nga fan mooy source am bul dugg ci mbedd Assane mais est-ce que source la waxe voilà source la waxe wala day wax pour politique fa neex yaa Assane da ngay nangu rek. damay laaj source la waxe wala daa wax pour politique wala daa wax pour bëgg-bëgg wala dafa wax pour yaakaar xam Baye nga Assane xanaa dégg naa la ci am de. Baye Assane merci maa dégg rek la fay wax. Oustaz naka nga jàngati mbirum Adama Fall jaay voyage yi nga xam ne Oustaz tee nga maa xool Oustaz te Baye Assane voilà léegi Oustaz 1 million 500 yi nga xam ni moom Adama Fall nee na moom la ñuy jaayee maanaam visa pour ñooñu dem Qatar mu nekk nag ay déclaration yoo xam ni ginnaaw buñ sukkandikoo ci yoon lañ koy toppee rek mooy fausse nouvelle moo tax jamono ci ma nga ca yoon division de fausse nouvelle maanaam ndeya jub-jubal jubbanti àndut ak li Adama Fall wax waaw ànduñu xaw ma na dégg nga li ma waxal ni dama ne jubal jubbanti bi nga xam ne mooy slogan wu régime bii àndut ak li nga xam ni moom la Adama Fall lan la chroniqueur wala journaliste APR la bokk journaliste la damay laaj moo xam ne chroniqueur la wala du journaliste waaw du journaliste enseignant la àndut ak li Adama Fall wax Modou su fekkee ne li Adama Fall wax moom moo ko wax te réalité la dëgg la yoon war na koo woo yoon kay woon na ko pare dëgg man yoon war na koo woo garde à vue mi ngi garde à vue fa la fanaan dem d'accord fa la fanaan dem liir naa loolu liir naa ne mi ngi garde à vue fa la fanaan dem mais li mu wax Modou bu fekkente ni am na day waa Pastef newuñu ci yoon ba pare lii xeeñ tam neexul waaw dama ne waaw may leen ma waa Pastef régime bee tax may wax déedéet moom benn nit la tudd waa dégg dama ne waaw ah non mais bu ne waa waaw Pastef mais maa ngi ñëw Modou d'accord xam nga boo tuddee Ousmane Sonko tudd nga régime bi waaw tudd mais tudduñu Ousmane Sonko waaw non attention Modou boo tuddee Ousmane Sonko tudd nga régime mais tudduñu Ousmane Sonko waaw mais tudduñu Ousmane Sonko waaw moom lan la tudd dafa ne rakk Ousmane Sonko waaw kay moom laa wax waaw moo tax ma départ ak yow ni la bul wax waa Pastef nag jubal jubbanti bi attention fi ma départ moom yow laa jafandu fi nga jàpp wax day leer non non li nu wax ni frère Ousmane Sonko waaw mais frère Ousmane Sonko égal Sonko ah déedéet yow nag li nga def xam nga la li nga yaa ngi may fàttali si Lamine bi ñu ko jàppee tëj ko kaso waaw mu ne moom deful ñu ne ko si c'est pas toi c'est ton frère waaw c'est ay délits yu Ahmed def waaw ñu ne ko jàppee tëj ko kaso non waaw mais waaw loolu du yoon déedéet duñ ko ci jàpp xam nga fan la amee non yaa ngi rek Sonko mooy Sonko attention c'est que man attention c'est ça merci Didi mais bokk c'est ça foofu rek laa waxee mais waxul ne comme xam nga tey boo ko tegoon ci diine wala te zéro wasité wi zéro oxra non bul andi ba exemple laa la jox bàkkaaru Moodu Souleymane du ko yenu doon bokk ndey xam nga ko déglu nañ dégluwante waaw dégluwante bu dégluwante rek jant asamaan si jant bi dina leer dama ni lii ma dégg ci Adama Fall mu wax ko àndu teg régime bi waaw dëgg la muy jubal jubbanti loolu amuñ ci problème léegi problème bi mooy waaw mi ngi garde à vue waaw baax na wax na lu am solo su fekkente ni ñëw nañ laaj ko muy indi ay preuve àdduna tukki du andi benn preuve bu andi preuve de garde à vue du ma wóor loolu du la wóor su ma naa ci wax bu andi preuve du nekk garde à vue waaw Modou du la wóor du ma wóor comme xas na wax ban affaire bi xam nga fi mu toll nii bokk na ci ñii li projet bi li gën a tax man pour sama côté laay wax bokk na li tax Sénégalais yi gën leen a bàyyi xel mais justice bu jaar yoon man maa ngi bëgg a daanu Modou ci waxu Didi bi mu déparé muy lu am solo xam nga mooy lan wax na ko
mooy su fekkente ni li mu wax dëgg la ba li mu wax amul ba pare ñu bàyyi ko. donc su amul moom gëm naa attention ko bàyyi. su fekkente ni li mu wax amul parce que lu garaaw la boo tax dëgg ci la nag lu garaaw a garaaw la su fekk 1,500,000 Qatar benn frère Sonko lijjanti luñ ko ci dem naag demoo je ne sais pas. mooy jaay visa yi. moom ci boobu mooy jaay visa yi wala mu gën a garaawati sax far na. waaw Assane léegi mu gën a garaawati. waaw léegi sax léegi man foog naa sax moom doo ko doon waaye moom mooy ki nga xam. mooy jaay moo séeréer xale ko waaw tasaare leen jaay ñu ni kooku frère Sonko la. waaw kay. kon yoon. laa wax de yoon. waaw li yoon war a def mooy teg yëf yi ci yoon ba mu leer nañ ci xamul tax mu. bu keneen jëlaatee beneen dossier wax ko lu jëm ci ñi nga xam ne régime bii lañu bu bees bii waxaat ci keneen di waxaat keneen waxaat bu yàggee xola mbalit lay doon. kon il faut mettre les points sur les i. jëli fii recadré ko tegaat ko ci yoon lépp teguwaat jaar yoon mais li Adama wax moom bis bu doonee dëgg moom àdduna bu tukki. voilà. ak du dëgg seen dëkk. bu doon dëgg du neex de. bu doon dëgg du doon luy neex de. Bambi naka nga déggee kàddu excusez-moi Adama Adous Fall yoon daal di koy def garde à vue jamono ji foofu la fanaan guddeem ku njëkk léegi nag ñu en attendant ñu xaar ba xam boobu le mbir ana fan lay mujjee. te jàpp naa ne bu amoon preuve du def guddeem bu njëkk naam yéene ko man nit lu ma la bañ lu ma la jéppi ñaari du ma la ko yéene du ma yéene nit dee du ma yéene nit kaso jamais au plus grand jamais ñaanal ma ko kii kon nee naa la ci nguuru Macky Sall laa xamee man ñu naan retour parquet mandat dépôt mandat xawma la nag déféré kon kii nii bu amoon preuve du wax li ni mel beneen bi ci topp rakk Ousmane Sonko la tuumaal moom la wax ne moom mooy jaay visa yi à 1,5 million ne moom am na ñoo xamante ne versé nañ ñi versé bu leen xamee ne indi liste bi rakk Ousmane Sonko boobu bu dee moom mu ngi dund te moom xam na kan la ak moom am na ci ay preuve na toog kooku toog beneen bi ci topp oustaz nee na ci li mu wax Ousmane Pastef am na problème Ousmane Sonko da ci am problème parce que dafa mel dafa daf ci blâmer walla Ousmane Sonko rak Ousmane Sonko ça ne veut pas dire que ne Ousmane Sonko la Ousmane Sonko moom mooy lan la ak exact ak nit yi gisuma ko nañu nangu dogal bi tudd ci Ousmane Sonko moom frère am la wax du Ousmane Sonko itam la ci tudd te yoonu Ousmane Sonko nekk ci en toute sincérité su amee ay preuve am dina delluwaat na dem toog indi ay preuve na wax ne rek Ousmane Sonko bi lii la diw ak diw ñoo versé na wax kan ak kan moo versé ak bu ko fekkee ak ñooñu ba ñuy versé bu fekkente ne dafa am lu preuve ci la muy wax na ko génne teg ko sur la table mais je me suis dit que ne kii bu amoon preuve du fanaan guddeem gu njëkk te kon nag mu ngi ci suñ kanam parce que Ousmane Sonko fii lañ ko fi blâmer ci moom ak Mame Mbaye Niang ne dafa def diffamation kon moom war na xam ne war na yeewu xam ne loolu comme dañ koy bañ ci réew mi ak di ko tere nit day wax lu am sax ñu ne dangaa diffamé li nga wax lu dëgg fekk la ngay wax sax am na kon moom bu dee li mu wax am na su tëddee na nelaw bu dee li mu wax amul na xam ne ko ciy xaar. voilà merci beaucoup Modou naka nga jàngatee déclaration yi nga xam ne Adama Fall def na ko yoon daal di koy toppi diffusion de fausses nouvelles ba jamono ci ma nga ca yoon. waaw Adama day xam naa ne li mu def nii. waaw même bu fekkoon lu am la mënu ko prouver dafa am mbir yoo xam ne ndeyaa doo ko mën a prouver. ah bon waaw parce que am na mbir yoo xam ne bu ñu ci jàppale fa laa gën a jël rek doo ko mën a prouver. su ko nga li ma la bëgg a wax. gis nga fi kaw Bougazelli. waaw biñ ko jàppee malgré dañ ko jàpp fa laa gën a délit mais jëm na koo lay bi gars yi gisee vidéo bi ci la wax coow li fay. dafa am yoo xam ne mënoo andi ay trucs maintenant nag dafa am loo xam ne moo waral yu mel nii c'est-à-dire que ñii ñëpp li ñuy cherché yëpp mooy. wane ne Ousmane Sonko ak ñi mu àndal jubuñu. te loolu moo leen di andi ci coow yi yëpp te ñun sénégalais yi. man boog sama bopp man mun naa gëm ne fukki nii doo dajale am na kenn ku jubadi xëj na. kon man du ma jàpp ne ñëpp a jub waaye volonté bi ni autorité yi di am ngir ku def lu jubadi ñu jëlee la fa. mais volonté boobu loolu rek moo mat a saluer. tey bu par extraordinaire li wax bu nekkee dafa am mais kooku di ko def va répondre à la justice kenn du ko protéger loolu rek mu ci am solo. ak fu mën a bokk nag ndax nit ñi yemuñu mais bu fekkee ne moom parce que tey rakk Ousmane Sonko ak ku mën a doon amul benn responsabilité ci gouvernement kon moom lan moo war a tax mu jël ko assimiler ko bànni Ousmane Sonko c'est que yooyu moo leen di sànk te jaru ko léegi nag ñoom ñii
man bu nekk may aadama damay retourner dem liggéey sama liggéey te ba chronique bu may def ci télé yi ndax ñu dañoo bëgg politique bu ko andi ci beneen format di ko def ci média yi alors que politique ak média c'est vrai que am na ay kii mais politique c'est à la base léegi nag ñoom nag dañoo bëgg organiser wu créer benn comité de dénigrement lu ñu for sànni bu yàggee di nga for loo xam ne boo ko sànnee musiba naaru laay lay doon ceew léegi nag li nga xam ne moo am comme li Bam bi wax bu fekkoon ne wax na lu convaincre enquêteurs yi kon xëy na duñ ko notifier garde à vue bi mais bu ñu la notifier garde à vue bi rek mooy yow procureur moom nee na kii xaar leen ma jàkkaarloog moom kon li ngay wax yow mën na bañ a convaincre kenn léegi nag boo jàkkaarloog procureur moom mën na juger say propos bu nekkee ne gis na ci dara kii mën na la bàyyi nga dem mais bu nekkee gis na ne lii vraiment que délit bi ñu visé nii que diffusion de fausse nouvelle la mais bu moytul rëbës lay fanaan ni tey mun na nag am retour de parquet ndax tey la àjjuma procureur mun na xat du ko gis procureur na ko dellu commissariat ba lundi yëpp mën na ci am mais daal jël ay tuuma di teg ci ay kaw nit dafa war a jeex foofu nag laay rejoindre li di muy wax bu fekkee ne li mu wax amul moom yoon waru ko bàyyi ndax genre yu mel nii soo utiliser maanaam oyofal affaire maanaam utiliser comment ça s'appelle ni ñu koy waxee utiliser daal masla wala foi wala nangam ba ko maanaam li muy englobé après ci ay ignorant mooy bari kon dañuy jàpp li mu waxoon ndekee nii la boo defee wax jooju mën nañ ko ne daw ba jur yeneen dégâts li ma daal mooy daal ñu daal président jubal jubante la wax demain buñ toogee ñu ne ministre sangam def na malversation ñu li ñuy xaaree mooy sanction am mais man du ma taxaw fii ne benn ministre def njuuj njaaj benn député du def njuuj njaaj benn nit def njuuj njaaj ndax li ma gëm mooy fukki nit yoo dajale xëy na am na ko xam ne am na ci jikko bu matadi voilà moo tax nañu xaar yoon pare ci et que mu assumer ay propos c'est l'essentiel. Voilà merci beaucoup Modou merci beaucoup Didi Baye Assane Mesere Oustaz Bambi ak voilà di jaajëfal ñëpp tey leen di doon leen joxaat daje ni ki vendredi inchallah. merci beaucoup Ndaya li nga andi amati na solo di la wax ne kontaan nañu baax a baax di la jox sa wàccuwaay rek di la jox dig daje ba beneen yoon incha allah nga ñëwaat daal di firqaat dëbb fi ba mu mokk tubaarikàlla kon mu ngi doon